waaw ñoom Muhammad nag xanaa duñ jug bàyyi seen ndey ak seen bàyyi ci biti ak soppe Seydina Muhammad yi cofeel googu nag cofeel googu Abdou moo fekk Serigne Modou si Tiwaawan xam nga da ngay xool sa téléphone waa ji bippé la wala mu wala message la Serigne Modou doon nee na kenn rappellement wu ma kenn appelu ma kenn bippewu ma dan maa woo te buñ ma woowee jot nañ ma xëtafat bi al aswaaq xëtafat ayna nee na lu ñuy wax cofeel man sëñ Maodo si Ibnu Dabbaax maa toog ba yàgg am luy vibré ci man ndekete man la ñuy appel man décroché ndekete cofeelu Seydina Muhammad moo composé li moo la si Ibnu Dabbaax alfa uni fawriya fa ci saa si ajabtuha ma décroché xam nga Abdou sëñ bi bu ne woon summa ajabtuha xam nga sax ay def la ko nga appel Chérif wala imam Adama Ba nga woo ko fekk yow amul sa amul bëgg laa fii na ñu jël la day xool ni kii kan ni ko may woon ni so ba pare ci yàlla ajabtuha wala qalbu fii hawama sëñ bi dana ko sànq loolu mooy summa bu paree rek doog laa woo doog laa wuyu wala mu wala mooy summa ajabtuha ajabtuha wala qalbu fii hawama man li ma doon def xam naa ko li tax bu ma joxee rajo ma dem taxaw fee xam naa loolu parce que ñuy faaqe atul sahra wax nga dëgg de man ñooñu foofu laa bëggoon taxaw fii baax de ñëwal waaye caméraman yi ñoom caméraman duñ joxe maan ba pare jox sama digg joxe bàyyi leen dafa ok kam waaye sëñ bi waaw kay waay sëñ bi nee na ngeen caméra yi wëlbatiku waaw kay xam nga borom caméra yi ñoo ma gën a borom caméraman borom kamara yoo ko war ñoo gën a kamara ma qad adlatu sir wa wujudiha xam nga Abdou ci ñu wala rek nga décroché mu ni fa sëñ Maodo mu ni fa ci saa si ajartuha mu wuyu cofeelu Seydina Muhammad wal qalbu fi yamani wal xaalu alqalbu fiiha yamaani nee na bi ma ko ubbee décroché mënu maa wuyu mënu maa wax ni ko wax sëñ moom ndax mën a wax mu ne cofeel gi dafa dox sama diggante xam nga yenn saa ngay waxante koo bëgg ko lool nam ko lool daf koo dégg bu la woowee boo décroché tu perds les mots sëñ Maodo ni bi ma décroché j'ai perdu les mots lu tax loolu mu ne sentiment bi ma am ci Seydina Muhammad mu ne foofee xam nga al idrak Abdou inda ahli al mantiq mooy al wusul ila al maana bi tamaami nee na foofu nag sama rox lépp luy maani al maarif rabbaniya sëñ Maodo nee na sama rox bu duy naa ko man fees jël ci xam Seydina Muhammad suñu soppe bi Seydina Muhammad nga xam ne ci barkeem la yàlla jéggale na maam Adama min an-niiraan Abdou xam nga lan moo tax alxalilu najaa min an-niiraani bihi alxalilu najaa min an-niiraan yàlla nee na wattaxada Allahu Ibrahima xalila waa xam nga lan mooy alfarqu bayna xabibin wa xalili bilxalili najaa Seydina Muhammad mooy sangu Seydina Ibrahima waaye mosoo dégg yàlla wax ci alquran mi wattaxada Allahu Muhammadan xalila مرتبة الحبيب أقوى وأقرب من مرتبة الحليل فالحليل يصل بواسطة والحبيب يصل بلا واسطة وابنك سانتنا سبراتا سنوا كون جوكم الله خيرا بريزيدا نانا سيدنا إبراهيم بن قسم كسبر يلا كوا يا نار كوني بدن وسلاما تبارك رسول الله
yàlla waaye Seydina Muhammad mooy soppe yàlla Seydina Ibrahima yërmandeen ak jéggalu boromam mi ngi ko teg ci xemmante ak ay aami walladi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma din bil kalimi qursina aqaddu'i Chérif Seydina Ibrahima dafa ne yàlla atma'u an yaghfira li khati'ati yawma din kon fa maghfiratuhu bi mujarradi tama'i wa rasulullahi maghfiratuhu bi haqiqati al-yaqini ndax yàlla mu ne inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman xam nga lu xew wa yansuraka Allahu moo ko def nasran bu ndaw waaye adduna bu mag la lay defal bil kalim abdu alxalilu yasilu bi wasitatin wal habibu yasilu bila wasitatin bil kalim kusina sëñ Maodo nee na ci barke Seydina Muhammad ci la yàlla woowee Seydina Moussa al-Kalim nahnu alakum min subhan wala wan ne Moussa fa bokkul ak gaa yi al-Kalimu nuudi fawqa thara bi iqla'na alayka war rasulu fawqa thuraya lam yuqatab bisqal ayna alayka Yuusufa taaram mënta jële ci taaru Seydina Muhammad sëñ Maodo nee na ci leer ñoom Makka ci la Seydina Yuusufa amee taaram nga Abdul Aziz xanaa xamuloo ni fa kullu jamilin wa kullu jamalin min jamali nabi Mustafa Abdul Aziz yëguloo ni bépp taar bépp baax bépp tabe bépp jikko bu rafet ñu koy wéy ci Seydina Muhammad sëñ Maodo si nee na ki nga xamante ni moom ma def ko rosu ko muy cofeelu Seydina Muhammad moo dàq ci taar yi moo gën a baax ci baax yi moo gën a tëdd ci tedd ñi moom lañu yaakaar tey ak ëllëg الشافع المشفع خير خليقتي وأحب خليقتي أفر الخليقة أجمل الخليقة سيدنا محمد رسول الله جماعة النسوان والله خنا تبارك الله أبو تفعل ينتبه صلى الله عليه وسلم يعني يقول الله مي آمين كم كنا بقي نترب دابا مالي دابا دفع دم بيا بلمي لك نيختول من أمنا لك داق لمي نان نين نيختول أمنا لك داق ñu ko lu dàq li ngay lekk ak li ngay naan mu ni bëgg Seydina Muhammad Abdou xam naa kàddu yi léegi ma jox ko sëñ Pape Makhtar dama doon bañ a damaa mënul woon rek ñàkk a jëfe ndigalam moo tax ma doon barkeelu ci kàddu yi néew waaye xam naa ni jotaay yaa ngaa yàgg Chérif Mami jazakallahu xayran maa ngi dem jox sëñ Pape Makhtar bu ko defee moom incha Allah